wax julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw man la Cheikh Diop bokk ci membre fondateur yi nga xam ne ñoo créé fondation Soxna Bally Mountakha Mbacké. ñu ñëw fi tey yëkkati sunu kàddu ki turu fondation bi li nga xam ne tey teewe ngeen ko mooy lu am solo li nga xam ne jëf ju am solo ji nga xam ne fondation bi def na ko tey ci màggalu Touba def ko addiyee Serigne Touba. gis nañ camion bi ci sama ginnaaw mi ngi def 10 tonnes ceeb yoo xam ne fondation bi moom moo ko jël indi ko boole ko giléem yi ci sama kanam def ci ñaari giléem ak camion bi saas nag muy juróom-ñett nag jébbal ko comité d'organisation bi teg ko ci loxo Serigne Bassirou Mbacké jox ko ko pour mu jagal ko ci comité d'organisation bi. loolu la fondation bi jëf ci bis bii nga xam ne mooy bisu maamam di bisu màggalu Touba. yamuñ si loolu xidma bi nga xam ne ñoo yore wàllu liggéeyu jumaa ji jox nañ leen moom it seen ndimbal li nga xam ne tey moom la soxna si def addiyee Serigne Touba jébbal leen ko jox nañ leen ceeb jox nañ leen la ci aju jox nañ leen giléem jox nañ leen nag jébbal ko xidma loolu lañ def ak Rawdu Rayaahin jox nañ leen ndox jébbal leen ko mais yamuñ si loolu dañu bëgg a départ suba incha allah dem ci quartier bi nga xam ne mooy Daaru Minnan suba incha allah danañ def action yoo xam ne dañu fay jël jébbal fa ceeb ak diwlin jébbal ko ñi nga xam ne ñoo ko soxla di néew ji doole jàppale leen ko ci màggal gi nga xam ne mooy màggalu Serigne Touba. fondation bi yamul si loolu def nañu consultation gratuite semaine bi nga xam ne ki lañ génn mu di ajjuma samedi dimanche consulté nañu ci Daaru Khoudoss consulté nañu ci Daaru Minnan consulté nañu ci Madiana consulté nañu aussi ci Ndindi. bu ñu dajalee li ñu consulté lépp daj 1900 personnes la ñu consulté faj leen jox leen ay médicaments loolu fondation bi jëf na ko ci màggal gi nga xam ne mooy màggalu 2021. loolu daal la ñu mën a résumé gun en attendant ne jëf ji nga xam ne fondation bi jëf na ko ci màggal 2021 loolu lañ si mën a tënk gun bu ngeen ñu toppee nag fii ak ëllëg gannaaw ëllëg incha allah lépp lu ñu def danañ leen woo gaaral leen ko waaw. La fondation Soxna Bally Mountakha tey mu ñëwoon andi ay ziyaaram ci màggal bi ñëw jébbal ko comité d'organisation bi xam ne Serigne Cheikh Bass Abdou Khadr mu jàmbaare mii sëñ Mountakha suñu yaakaar tey ak ëllëg yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wër wóolu ko jox ko mu yor kàddoom jox ko aussi màggal gi mu ko jiite ko ñun ñii di ay taalibe bokk ci ñu dénk ñu commission intendance muy commission bu mag ci biir comité d'organisation bi lépp loo xam ne ay xéewal la waaye wala ay contribution yu jëm si ci màggal bi jaar ci moom su ñëwee mun nañ ko saytu réceptionné ko déglu ci ndigal loolu moo tax bi sëñ Fallou ñëwee léegi ak fondation bi ñu àndal ñëpp ñuy ay kilifa du jàmbaare lool ñu ràññee leen seen taxawaay ci wetu sëñ Mountakha ak ci dëkk bi yëpp ma am sawarte ak sama équipe bi ma àndal muy intendance bi recevoir produits yi ñu andi nañ fi ñaari gileem andi juróom-ñetti nag yu mag andi aussi fukki tonu ceeb ak ndox loolu ak i koppar loolu aussi lu am solo la loo xam ne vraiment dana contribuer ci organisation màggal bi kon nag ci turu sëriñ bi xam naa sax sëriñ bi am na yeneen commission yoo xam ne cant yeeg jokkalante bi ñoom ñoo ko yor ñooñu le moment venu danañ ci wax liñ ci war a wax waaye mënuma ñàkk a rafetlu lii ndax lu ne fang donc kenn du ko jeex looloo tax lu ñu bëgg la ndax ñoo bokk dëkk bi ñoo bokk sëñ bi ñoo bokk réew mi en tout cas buñ gisee ku mel nii ñëw def lu mel nii di liggéeyal maamam ànd kook ay gor yoo xam ne ràññee nañ leen vraiment loolu dañ koy rafetlu kon loolu laa bëggoon wax ci turu sëriñ bi ak ci turu coordonnateur u màggal bi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh waaw